33 ans. yow yaay xale bi. wosu ka won nen makko. ko min won nene Umu Kultumi. xale bi nu mu tudd. o honno innete. Umu Kultumi Diallo. Umu Kultum Diallo. ñaataat la am. du jëloo mari. jeetati. 8 ans. 8 ans. d'accord moom nan la yëgee génnu àdduna xale bi. wo ko honno andirɗa faɓɓen manam ɓe feƴƴini. minen ko ɓay men nan inde bisiwal ngal sumi ko ɓe ari ɗon. tawi noon koye ngal bisiwal ɓe inna ɓe ari e mum ko ɗum waɗi men kadi men inni to toon ɓe wonno ka nder bisiwal sumu ngal ko nder toon ɓe wonno. maanaam ba ñu jugee fu ñu demoon dégg nga wax ji dañu toog gisuñu leen ñu dégg ni ñoom ci bis boobu noonu lakk xale yi foofu lañ nekkoon nen nii la ko yëgee waaw. kañ la gëj a gis xale yi. wo kon de say wayirɗaaɓe yiwde. ko julde ko donki juula yehi ko jaaja maɓɓe. walla ko julde jombente. julde donki ko juula yehi ko jaaja maɓɓe. ko après julde nen walla ko avant julde. juulama. nee na après tabaski la ñu dem ci seen mag nuyu ko nekk fa foofu lu yàgg ba ñu ñibbisi na la jëyee boobu am.